waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat. dafa dëggoon ci léppam lu muy def daf ko ñëpp dégg ko lu muy def daf ko ñëpp gis ko kon nag tànk yooyu nga aw am na koy wax tànk te mu taam moo la nangam tey na sax moom xamu ko nam demee dëgg ndax ba mu koy liggéey nekku fi ndax da ko liggéey ba am door ko jàpp moom kon mën naa dégg rek waaye ñu dañoo fekkee lépp te xam ko démb rek maa ko soxna Kamara na ko sëñ Seexu de ni ngeen ko gisee ci sukk ak raam keroog bañ ko gisee loolu la ñekk a def dafa daan wax ne jaaxal nañu ndax yaru ci murit ci ak tijaan la yaru te jàngañu ak taalibe sukk ak raam moo ko njëkk a def ku ko def rek moom ngay roy waaw te Moussa da ko doon ñu la ko sukkale dañ daan taxaw di ko tàllal loxo sukk ak raam ci moom lañ ko roy te loolu keroog ba ma ko gisee ñu dajee sama nekk fii keroog laa ko doo gis keroog la fi doog a ñëw waaye bu mu duggee ca bunt bi la daan suuf sukk di raam ba ci bunt lal bi keroog jébaloo gudde xam nga loolu doy na waat fu mu ko gisee fu mu ko jàngee mais yàlla bu la namee yan moo lay waajal teg la ci yoon ba kon ak taalibe ci kër Cheikh Moussa ci moom lañ ko jàngee daan nañ wax ne lim am du ko liggéey te ba mu ko liggéey ñëpp nga jonoog moom kan mbaa gële mu nekkoon suraa ñëw taalibe bu mu àndat la ngay siyaare moo la ko jox fi ne bay jub dëkk bi day taw kenn ku ne mu làmb jox la na téyel bu àggee siyaare lii moo tax kon lim am du ko liggéey te fekk nañ liggéey bi booba dañ daan dem ci kër gi ba basang muñ lal du am ci kër gi sëñ bi ne Seexu de ñëwagu dem waaw basang di amatul ci kër gi sooy ñëw xale yi mu ànd kër mbaam kenn ku ne basang ngay gàddu andiwaale boobu basang gur bokk da basang yi léegi de te dañ daan dem mam rab ci kër gi basang du am ay dogite basang waaye saa yu mu demee Bamako ba ñëw rek basang daw doy kon lim am lu mu liggéey la mais yàlla ko dimbale parce que mënoon na koo bañ a xam wala mënoon na ko bañ a jëf ko defee na kon loola ndamal pays bi la ndamal kër gi la mbooloo mi nu mu gën a bëree xeb nañ ko ndax lu boole bëri daaw la ñu ñëw liñ dem feneen suñ doon tey daaru fees liñ fii def ñëpp gis nañ ko siyaare bii tey bu daan ñëw ay saako ceeb lay teg fële dëkk bi yëpp fenn fu ne ceeb dina fa dugg siyaare dëkk bu ne kër bu ne ceeb dina fa dugg jënd ay daa bajjanteeg fii dëkk bu ne dul dara sax kër gu ne jënd dina fa dugg su ko defee kon lu mu am moo ko liggéey sëriñ du beral kenn loxo Cheikh Moussa lenn képp la yor moom la jox mooy laa ilaha illallah mooy xam ne yàlla waaye kenn ku ne na nga ko jàppee ak na nga ko téye ak na nga koy jëfee des na ci yow kon kenn ku ne sa jëf lay fal te nag sa jëf bu la falee kenn mën la folli te morom lum la may nangu ko boo liggéey ndax da koy soxlawaat waaye sa jëf lum la may yaa ko moom teewoon na li am jëfam moo ko may ba tax dara la ci man soo de kon nag yéen ñii nga xam te yéen a njobootam te fam jaaroon ngeen jaar dañu bëgg ngeen dalal seen xel bu baax te dox jëm ci kanam baax
te xam ne kaaraange am na ñoŋ am na ci liggéey ñun nag ñu ngi leen di sant parce que nañ ànd woy jur yi ñu ngi ko ànd ak yéen waaw wax ma xadi ma nekk ak ñun Dakar fa ñu nekk lu muy sori tiraangam dañu fay fekk te sori na ba ñu nekk sax jàmmalaay tane na jege nañ waaye fañ nekk tey sori na waaye tiraanga bu mu am dana yebal ndaw ñu ñëw ba ci kër gi te loolu lam xamoon démb ca ànd ga moo ko waral kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yokk leen te barkeel leen sàmm leen te aar leen barkeel ñu bëgg jaaratullaa waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.